xoolal lii yàllaay buur te mën a àtte kanamam gi mel ni kàppu xale yow xamoon nga ne yow il karma c'è yow xamoon nga ne il karma existe chi seminavento raccoglie tempesta te la sei cercata xamoon nga ne yow il karma c'è yow xamoon nga ne karma am na ñun nag suñu yoon nekku ci dañuy boole patt ak organiser wu on avance et on accélère la cadence ñun dañuy continuer ndax ki ñu àndal lim ñu mës a wax ñu gis ko bii moo ci gën a tuuti yow wa épinglé guñ la yow dinañ la épinglé waat incha allah sa bët yi mel ni règle douloureuse man maire bi kañ lay jël retraite man kañ lañ koy mandaare rek mu dem in pensionné man kañ lay dem génn ci sunu dund ñun xale yi ñu doxal réew mi gisagoo dara nag. dossier Mimi Touré parc financier gaañi salaam maa ngi ziar commencé Sonko yem Sonko commentaire leen di partagé ngir yàlla dossier bi dégg naa yóbbu nañ ko parc financier ma gis patriote yu bëri di ko publier di wax di zibile kaay dossier boo xam président bi neen dañ ko commandité bi ci topp mooy président bi tekki conco moom xëy dindi conco yóbbu ku ciy zibile rek xamoo lu xew c'est-à-dire dossier bi man maanaam résultat des comptes ci bopp laa amatul benn yaakaar parce que ñañ ci jàppoon ñëpp banal leen kan lañ ci jàppaat kun bawul pour Tahirou Sarr ñëpp banal leen ñi fi jot a des as néew woowuñu leen ñu ni Mimi Touré moo jiite Diomaye kiwi net maanaam Diomaye président kooku lañ yóbbu parc financier président bi wax ci lam ci wax ñu yóbbu ko yéen ngeen nekk kontaan wala yóbbu wuñ ko pour leeral kuy xaar ak leeral pour dossier boobu da ngay nax sa bopp ñëpp xam nañu Mimi Touré moo jiite woon conseil économique et social kon ñu ni dafa retiré 2 milliards lu toll ak 2 milliards liquide xobet dossier bi am kii ñëw ni président bi moo ko mere woon ba defal ko dossier commandité la léegi mu jël xëy dinwaat coñcoom yóbbu ko dossier boobu am ngeen yaakaar ñu àtte ci wala am ngeen yaakaar ñu téye ci Mimi Touré wala am ngeen yaakaar mu am ci jafe-jafe non pour man dossier politique lañ ko def non dañ ko bëgg a yóbbu pour wane ni waa yóbbu nañ ko après leeral mu set ñu ni set na waa léegi kon léegi saye kon Sonko mën na ñëw ànd ak moom pour man loolu rek lañ ci jublu moo tax ñun xaaruñu si dara man même bu dul Mimi Touré man xaaratuma ci kenn kuñ jàpp ci résultat des comptes dara xam ñan laa xaar ñu jàpp leen moom résultat mooy waa Pastef yi gëm naa ne moom Pastef bépp jeune Pastef dinañ la jàpp ak nu la mën a def dinañ la jàpp loolu moom gëm naa ko moom mais waa APR waa Diomaye présidence luñ mën a wax kenn du leen jàpp parce que xam ngeen ñi jàpp Pastef bi li ñu wax waxuñu dara mais xool leen ñi nekk ci biti ñi nekk Diomaye président ak waa APR li ñuy teg ci deru Diomaye xool leen ko bu baax ak li ñuy wax Ousmane Sonko kenn jàpp leen moo tax ma la dossier bi dossier politique la rek buñ teg ci table ji pour mu dem ñu xam nga bala après bon génne ko ci penc mi ni waaw léegi leer na nangam lii la woon loolu kese la bu leen ci xaar dara focus leen ci Ousmane Sonko yem ci Ousmane Sonko suñu yoon newu ci dossier bu dem parc bu fa demul loolu ñun suñu yoon nekkatu ci suñu wareef mooy Ousmane Sonko 2029 inshallah ak élection 2027 yi di ñëw nan la ñuy def ba parti bi taxaw ba Pastef taxaw Ousmane Sonko taxaw ñu raser à mairie yëpp si loolu lañ jublu ñun mais suñu yoon nekkul ci coalition Kiwi Net baa ñam àndal focus 2029 inshallah ñu nga ni yow kilifa nga moom lañ lay wooteel nga dem ba jàkkaarloo président bi si jamono yu metti yooyu noonu amoo looy def naan ko gëmmal dóor kenn naan ko xippil dóor ke moom naan ko président dafa war di rey di tëj de ke moom it jaar fale naan ko yow la dey sëñ Tuubaa yow la fal dey yooyu yëpp pour lan pour xaas bi ñu leen di jox billahi wallahi taalaay dafa nekk dëkk boo xam dëkk bu spécial la Sénégal ngay gis ay nit ñoo xamante ni nii ñoom lu leen neex la ñuy wax lu leen neex la ñuy def te ñooñu ñu leen di woowee ay kilifa nee nañu ay kilifa lañu xam nga kilifa nekkul loo xamante ni nii ay wax la dan la koy wax naan la non ay jëf la kilifa da ngay def jëfu kilifa ñu mun la wooye kilifa waaye boo doonee bu fekkee ne yow nee nga mban nga kilifa te jëfewoo jëfu kilifa mun ñu la wooye kilifa ndax Sénégal dafa garaaw quoi Sénégal moo nekk dëkk bi nga xamante ne ñi nga xamante ne yow ñoom ngay défendre di wax ñi nga xamante ne lobby yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ak ñenn ñi nga xamante ni nii ñoom la ñuy wooye kilifa dem lëkkaloog ñoom ba tax Sénégal ku fa feebar boo mootul da ngay dee boo amul ku la dimbale boo mootul da ngay faatu fa yàlla
amuñu hôpital yu baax amuñu tëli yu baax jaay nañ suñu géej jaay suñu ressource te ñooñ ñuy woowee kilifa ñoom xam nañu bu baax ñi ñu lëkkalool ñii yi ñuy def ñun fii lañ fi gis Macky Sall jàpp di toroxal nit ñi di rey di tëj bay tëj ay liir ay nit ñi ay jigéen yoo xamante ne dañoo ëmb ñoo xamante ne seen yoon nekkul si xeexluñ taluñu ko sax ay mama yoo xamante ne nii boo yëguñu tin ñu accusé leen yoo xamante ne booy jàpp di rey di tëj fii lañ fi gis ay kilifa yoo xamante ne dañ dem di xabtal Macky Sall ndax loolu xabtal laa ko mën tuddee ndax yow boo demee ba taxaw nga ni yow dafa am yow looy représenté Sénégal nga ni yow kilifa nga moom lañ lay wooteel nga dem ba jàkkaarloo président si jamono yu metti yooyu noonu amoo looy def naan ko gëmmal dóor kenn naan ko xippil dóor ke moom naan ko président dafa war di rey di tëj de ke moom it jaar fale naan ko yow la dey sëñ Tuubaa yow la fal dey yooyu yëpp pour lan pour xaaj bi ñu leen di jox xaaj boobu fu mu jóge xaaj boobu moom la ñu waroon tabaxee hôpital yi xaaj boobu moom la ñu waroon def ci askan bi ba ñuy mën sax boog di mën di xëy suba di ndékki di aj di reer xaaj boobu ñoom moom la leen di jox te ñoom xam nañu baax xaaj bi fi muy jóge loolu lan la loolu riba la waa léegi yow ñooñ la ñuy wooye kilifa. asalaamaaleykum gars yi siyaar naa leen bu baax waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur yi nga xam ne ñoom ñooy dawal tata yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yor bus pas dem dikki sax dem dikki ñoom seen cas neex na régler mais ñi nga xam ne tata yi ak car rapide yi ak peut-être ñi nga xam ne ñoom ñoo yor clando yi vraiment état bi war nañ si mën a dimbali bu baax a baax parce que li tax ma wax ko parce que fu mu nekk nii gasoil wàññeeku na essence wàññeeku na comprendre nga gasoil bi nag nu mu wàññeekoo noonu la prix yi nag war a wàññeekoo nag vraiment nañ ñu si dimbali na état bi jóg si loolu bu baax a baax parce que gasoil bi bu wàññeekoo essence bi wàññeeku vraiment chauffeur yi nga xam ne ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllum loolu vraiment war nañ mën a wàññi tamit mooy yoon franchement mooy yoon parce que bi ñu fi yokkee li nga xam ne moom mooy essence bi ak gasoil bi ñoom dañu yokk prix donc bu wàññi amee dañu war a wàññi état bi war nañ ci mën a taxaw ñu wàññi seen loxo pour ñu wàññi li nga xam ne moom mooy njëg yi te loolu mooy yoon vraiment ñu ngi xaar nguur gi vraiment à ce que mu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi ñu mën a wàññi prix yi nga xamante ne prix yooyu fixé nañ ko donc nañu wàññi seen prix yooyu même bu dee 25 la wala 50 francs la am na solo donc dañu war a wàññi mais mënuñu toog rek ci dëkk boo xamante ne ñoom saa yu ñu yokkoo rek ñu yokk mais bu ñu waxee wàññi duñu wàññi loolu vraiment franchement parler war nañ ci mën a jóg quoi dañu war a wàññi tamit seen prix loolu vraiment ñu ngi ciy xaar ki nga xam ne moom mooy président de la république ak son premier. ñooñ la ñu wooye kilifa chaque jour dañuy génn di manipuler population bi ndax lan ñee xaaj bee ñu leen di jox xam nga lan la mooy bu élection ñëwee pour ñu voter leen dimbal leen askan bi yërëm leen askan bi yéen askan bi desul leen dara askan bi desul leen dara da ngeen war doylu jàppale gunge askan bi nii ndax Sénégal mën na changer boo leen gisee koo xamante ni nii yàlla def na ci moom ab jub ngeen xam ne kat kii mën na changer réew mi kooku yéen ñëpp da ngeen war a ranger wu ci gannaaw Ousmane Sonko bu dee réew mi moom moo la ñor ndax man bu ma gisee koo xamante ne nii mën na defal loo xamante ni Sénégal man mënuma ko kooku doo def lu di ko jaajëfal ak di ko ñaanal yàlla ranger wu ci gannaawam moo lii rek moo tax suñu mbeb yi nii mais nag Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni nii ñi nga xamante ni ñooñu nga yërëm ba leen di xeexal ñooñu ñooy génnal la non yow da ngay saaga ñun kan lañ fi saaga mais ñoom seen i jëf rek la ñuy wax de ñun mais dafa am loo xam dafa rafetul foog nag nit ñi dénoncé ko ñun ay nit lañu
kenn ku ne da nga am droit kenn ku ne da nga am droit ñun ay nit lañu war nañu wax li nga xamante ni moom la ñuy yëg ñoom ñoo ñu war a dimbale askan bi xool ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo gën ci askan bi ñu jël ñooñu noonu rajo seen gannaaw tabb leen ndax Sénégal mën a dem kanam mais pas seen privilège ñu leen jox ay passeport diplomate ñuy voyage fu leen ne ak jël xaalisu réew mi di leen ko jox kañ lañuy tabax ay hôpital Sénégal dem ba xamante ne ni ceeb bi ñuy lekk sax bitim réew si biti lañ koy jëlee ah ñoom conséquences yëpp ñoom xam nañ li xew ndax dañoo mëq dañoo siim yàgg nañ ci réew mi gouvernement bu ñëw ñu ànd ak ñoom lii moo war a dakk ñoom ñoo war a taxawaayu kilifa buñ ko defee rek nit ñi traité kilifa mais yow munoo dem lëkkaloog ay lobby ba pare nga ne yow di def yoo xamante ni tey nga ñëw wax lii suba nga ñëw wax lale ba pare nga ne yow kenn du ko wax Sénégal a ngi nii lii mooy Sénégal loolu lan lañ ko tuddee boo waxee ñun la non fen koy defar moo gën dëgg koy yàq xam nga ni jubadi foofu la commencé te foofu la yem ñu ñëwaat ne la non jullit moom même bu dee da ngay dee même da nga war di wax dëgg ci ban la ñuy téye du ñu bàyyi suñu caaxaan yi jullit nekkul si pour sëgg siggi rek yow jullit nga non yàlla daf fonk doomu aadama li mu bind yépp doomu aadama la si gën a fonk leen doomu aadama mais Sénégal moom day dem ba benn moment da nga naan moom fii am na fi ñu yàlla ma yàlla jégal bali sax moo fa gën a cher nit ndax moom lañ gën a respecté doomu aadama ci dëkk boo xam ne nañ ay dëkku jullit lañu kat boo waxee dëgg ñu la non yow waroo wax lii dafa am dëgg gu ñu war a wax ak dëgg gu ñu warul wax ban dëkk lañ nekk waaye gars yi dañuy caaxaan rek barke Rasulullah dañuy caaxaan rek te ñooy génn ñi nga xamante ne nii yow ñoom nga gën a yërëm sax ba leen di défendre ñoom ñooy génn naan la te ñoom ñi jàkkaarloog ñële li ñuy def mais doo ko wax de ndax lan moo xam sant la moo xam lu mu mënti doon waaye lii ay caaxaan la buñ bëggee réew mi avancé nañu bàyyi suñ caaxaan yi